benn mooy turu yàlla bi xam nga damaa dégg nga si kar léegi ba wax sëñ Cheikh Fall ma ko yàlla daal faral nga yëngoo xamoon nga ne baat boobu sëñ Laay moo wax la secret tey mbooleem baat bu ma sa bàkke Cheikh Ibra ak Cheikh Moustapha Fall baat boobu moo ko digal xamoon nga ko baat bii man ñee ma ko waxoon bu yàgg ma amal firnde ci sëñ Moustapha Fall laa toogal ñu ciy waxtaan saa boo masaan di wax sëñ Moustapha Fall di ko bàkk boo ko ne yàlla daal Fall nga yëngoo lu mu yor dana la ko jox benn baat daal laa ma sa dégg mu àtt ci nit te la tax mu àtt ko mooy fam ko waxee mooy baabiru waaw dama lay tey moom turu yàlla laa lay wax tey li ngeen doon def léegi ci laay wax ndax mooy yëlee jotaay bi na la waral mu ne ko yaay baabiru moom rek mu àtt ko boobu sëñ Mourou Moussa Mbacké gi ko nga wax sëñ Mourou Moussa Fall yaay baabiru mu joxañ ko ne ko ma dégg ci sa baat na ko kii toog doomu sëñ Tuubaa mooy baabiru sëñ Moussa Mbar dama amaana daal lu masaana bëgg ku ko wax mooy yàlla daal Fall nga yëngu xam nga loolu dëgg la ndax dundam yëpp ci yàlla la ko def waaye njàmbaas boobu nag daa mënut a ñàkk ci sikkar loolu ngay sikkar ba sa yaram tàng ngay wax sa soxla man ngi dañ ko daa def Cheikh yi ndax turu yàlla man bàyyi ab dañu moo ma ne Cheikh raa ko yàlla ci njëriñ maa ngi njëkk a dégg Cheikh Fall yëkkati ko ci njëriñ bokk naa ci ñi ko doon awuloon di la ma wax kenn du ma ne la kenn nee na ma doon Cheikh Ibrahima dëbbi may aw maa ngi ca gannaaw booba Moodu Fatma nelaw ma ne ma sama maama moo di sama ndey ñu koy gunge Cheikh Ibrahima yëkkati mag ñi aw ma naan ko Ahmadou demal maa ngi ñëw dootu yàgg gunge yéegu baaxut ñu génn kër gi ba dox tuuti Cheikh Ibrahima dëbbi mag ñi aw waaw moo tax saa boo masaan di sikkar ba mu yàgg ngay wax ak moom mooy benn yaa di saabu ngëneel Fall gàkk jaaxul danaa dégg ngeen koy wax du doy war yaa ma doy dafa tiis Fall falal na góor ñu ñibbi am na ko mel ne sama bàyyi nee na ma toog naa fi kanamu Cheikh am ku sikkar ba mu yàgg am ko ko ne sañ nga ñëw jàpp jaay baa ngay yeew ñu sax di ñu may Cheikh Fall na gis na doom wax na dëgg damay liggéeyal as doom ba mu fayee ma damay liggéeyal as doom ba mu fayee ma Cheikh daa ko wax de waaw kon tur wi ngeen jàpp ci dëkk ngeen jàpp ndax loo fi dégg si ñam lay day lu mun di ñàkk waaye Cheikh la dëgg la de waaw te it fii ngeen toll nii muy ay ndaw damaa wut ci mbiram fii sori na bi ci des mooy fii ruqe na de waaye ki leen jaral ngeen ñëw ngir sant ko ak delloo ko njukkal mooy Sidi Birahim te lu fi taxaw ma ko taxawal te nag ci lu leer la doon dox lim am ci yoon wi lépp loolu ko xam ne Cheikh Ibrahima nekkul ko Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima magu fa lan moo tax si ñam lay mbeng koo dendalee Sëñ Tuubaa photo pour Cheikh Ibrahima boo yëgee woon ñu ne la kii la ba mu des Cheikh Ibrahima koo dendalee Sëñ Tuubaa photo comme mën a doon ku du Cheikh Ibrahima boo yàggee woon ñu ne la kii mooy kan ba mu des Cheikh Ibrahima loo waral foo tuddee Sëñ Tuubaa teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall loo waral fu xëy la Sëñ Tuubaa kon du fa Cheikh Ibrahima Fall lu tax fu jàng xasida yi ba pare danañ si kat laa ilaaha illallaah Fall te Cheikh Ibrahima njëkk fa loo waral loolu Cheikh Ibrahima ne ku ñàkk ñàkk doom boo jëndee am mbooloo la fa fekk waaye bi muy ñëw ci sëriñ bi Cheikh Ibrahima 27 ans la am sëñ bi 30 ans la am ñetti at la ko mën te Cheikh Ibrahima bi mu déparé ñaara waxtu di fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor jubaliwul Mbàkke Kajoor direct Cheikh Ibrahima si lay gën la njëkk a wàcc ak guddi la fa wàcc fanaan ci armée xëy waxtaan sëñ Mourou Maram kat jàll Badar gi fekk fa sëñ Meer bi mu ñaan ko fanaan mu fanaan Cheikh Ibrahima def fa si xaar jàll tay ba Dakar door a egsi Mbàkke Kajoor mag moo ma ne Cheikh Ibrahima nee na bi ma egsee si lay kat bi ma defee si xaar ka ma doon lam ku baax la waaye léegi nag Cheikh Ahmadou Bamba te moom laa ko tegoon ndax leer gi laa doon seen li si xaar gi sànni ma si lay kat mais bi ma waxtaanee ak sëñ Mourou Maram kat ci suba bi la na ma kon tey ngaa seet dëkk bi ñu wax Badara Cheikh Ibrahima nee na ma fanaan ci guddi ga nee na ci lañ ma wax yu ne ki ngay seet bu doonu dëkk bor na baa nga Badara Cheikh Ibrahima nee na ma dem Badara bii boo dajee ak sëñ Saliou Gueye Badara laaj ko li ma lay xam na ñoom foofu lañ dëkk nee na bi ma egsee sëñ Meen bii laa fekk mu julli ci jàkk ji Cheikh Ibrahima nee na
ma dab ko ci julli gi nee na benn rakk la ma rawee nee na ñu bokk sëlmal waxtaan Cheikh Ibra nee na ma gaaral ko li ma tax a jóg mu wax ma li ci liñ ne ma ne ko loolu de baax na loolu waaye taxumaa jóg maam Cheikh nee na ma ne ma kon fanaanal boo xëyee nga àgg li ngay wër mais bi ma fanaanee bi ma xëyee mais ci guddi gi lañ moo ko doon ki ngay seet bu fekkee ne bëgg nga cee xam dara dama tay ba Dakar Cheikh Ibra nee bi may seet tay ba Dakar nag ca laa daje Cheikh Adama ak Cheikh Mokhtar Touré waaye Cheikh Wade Ndiaye moo ma ne Cheikh Ibra nee na ci njëriñ ba ma àndee Cheikh Adama ak Cheikh Mokhtar Touré ne seeti Serigne Touba Mbacké Kajoor tàgg bu ma seet këru Mbacké ca Aras nee ndekete malaaka yaa ngay tàmbalee fekk gis nga ma war a gis sëñ Bamba te yëngu mu ca moom waaye Cheikh Wade Ndiaye nee na ma léegi sëñ Bamba yee def faara oto nee na tàmp sama dëm di ma nital yoon nee na mais si Mbacké Kajoor gépp àndandoo di leer nee na ca laa am sago su toll na Cheikh Adama gël dala mu nekk daanam ba jàll ma ci ko tedd Cheikh Ibra nii la jaaxal te booba jàng na alxuraan bu mokkal ko tafsir na téere xam-xam doomi soxna la ndax juróom-ñaari ñare yëpp ñooy ay maamam ci côté bàyyam doomi buur la parce que damel dee calaw mooy maamam fanweeri dem rek ñett yi ma sa falu ci Kajoor ñëpp ay maam lañ waaye Cheikh Ibra gisul loolu lam gis mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon Cheikh Ibra yàlla na war naa am li ci yoon ndax sëñ Abib dakkim sëñ Fall ak sëñ Abdou Karim dakkim sëñ Fall ñoom nee nañ ma bu du woon ak dara sax di nim def sëñ Bamba képp war naa mën a tax nit murid yi def ko te sëñ Tuubaa noo ko def mu def la ni sëñ Muntaxa nu ko wax barki démb waaw sëñ Bassirou ma ko waxoon rek sëñ Tuubaa comme fu la foo ko toll mu toll kon Cheikh Ibra amul sago ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu nag waxuma la jëmmi boppam waaye da koo dund ba njabootam la ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Abdou Sakkour mi nga xam ne moom mujj a toog ci xilaafaam kenn ku ne doomi sëñ Tuubaa ñoo fi mas a daje jox nga ko cër ak worma di ko liggéeyal loo xamante ne bii xamuñu ko ci yoon sëñ Modou Moustapha Fall gunge na sëñ Modou Moustapha Mbacké gunge sëñ Fallou ci xilaafaam sëñ Mortala Fall gunge na sëñ Fallou ci xilaafaam sëñ Ablaye Fall Ndar gunge na sëñ Fallou ci xilaafaam baa na sëñ Abdou Lahad sëñ Assane Fall gunge na sëñ Abdou Lahad ci xilaafaam sëñ Abdou Sakkour noonu ba ci sëñ Modou Minta Fall waaye bis bii ngeen woote sant gii muy ngont mii di Zikrullah nga xam ne da ngeen di sant Cheikh Ibra Fall waaye sikkar laa fekk nag turu yàlla laa fekk ngeen ne ci nes tuuti ci kanam tuuti buñ jëmoon fii fayal ñu fàttali ko du doy waar loo xam ne diisoon na ci murid gi nag lool mooy sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bés ni ki suba fi ne ci dimanche la sëñ Tuubaa faatu ñu noppi koo gis ci sunuy kër maam dimanche laa la wax xam nga suba mooy màggalu Daaru Xuddoos lan mooy màggalu Daaru Xuddoos mooy bi sëñ Tuubaa ñibbi àjjana te Cheikh Mouhamadou Moustapha jële ko njëriñ yóbbu ko Tuubaa bis boobu dimanche la ma mag ñi wax ne ci lañ mujj gis ku tekk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dimanche jooju sëñ Cheikh Fatak ko jóg la sëñ Tuubaa mujj waxal sëñ Ibnu Amar ma ko gisaat nee na tànk yi la gis moo xam ne sëñ Tuubaa génn na ci néeg bi dem ci teen bi duggaat ci biir waaye tëju ko bët waaye tànk yi la gis ndax asamaan dafa taw moo tax ñu njort ne gannaaw yor-yoru altine la ku baax ki dem gannaaw yor-yoru altine la fi sëñ Tuubaa jógee waaye talaata nag bis bi nga xam ne mooy bisub sa maam Cheikh Ibra Fall la ku tedd gi fanaan sa Tuubaa jële bu njëriñ nga xam ne guddik àllarba lañ denc sëñ bi Tuubaa sëñ Mbàkke bi soo ko jiitee ñaar fukki nit ak juróom-ñett newoon ca sàppe sax loola fekk na sa maam Cheikh Ibra Fall njëriñ waaye demul Baye Mourou Mbaye Issa nee na itam dem ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Issa Dieng ne ko dagg Cheikh Ibra Fall Cheikh Issa Dieng moo ko tàggee te ko njëkk jaare Cheikh Ibra Fall daf ko ne doom yaa sopp lii la ko wax doom yaa sopp kat ko njëkk jaare rek Cheikh Ibra lii la ko wax doom yaa sopp
ndekete ku baax ki ci boppam moom moo njëkk a ñëwal boppam ci njëriñ tàggu Cheikh Ibra Fall dama damay ñibbi Touba ma ngi ko fekk mbiri na mooy fii sa ñoom di xëy di dëkkee ak seen muram lay fàndal foofu ci jàkka jooju waaye ndekete la waral ku tedd ki jiitu Cheikh Ibra Fall bàyyi ko fi mooy Cheikh Ibra war naa taxawu Cheikh Modou Moustapha Mbacké benn mooy taxawu ko ci jotaayam bii mu nekk Sëñ Touba waaye taxaw ko ci raay bi bàyyi ko njëriñ dem Touba waaye taxaw ko ci jumaa ji ci Touba nga xam ne Sëñ Touba ko santaane woon Cheikh Ibra waxal boppam ne ñaara ma doxalu doom te def naa ko ba mat ñu ne ko ban mu ne wane Sëñ Touba ba ko ñëpp umpalee ñu ne ko waaw Fall ak lan mun a jàppale Cheikh Moustapha Mbacké fa jàppale jafe waaw nga xam ne ni Cheikh Ibra daan joxe Cheikh Moustapha Mbacké alal day yéemu ba booba jamono ji dollar Cheikh Ibra daana ko jox seen Mourou Moussa Mbacké mag moo ma ne sëñ Mourou Moussa ñëw ci kër gi Cheikh Ibra tudd yàlla ca kaw daa di tiit mel na lu tiit laa ilaha illallah ba ñëpp xaw a jaaxle nee nañ xel maa dem ci ku tedd ki am ñu ne gis gi nga sëñ Mourou Moussa mu ne gees naa na Cheikh Tall loolu ak kenn ci mag ñu mën a ko ma Fall mu ne ko daawal ma ci Ibrahima Kane ba Ibrahima Kane moo daa denc alal ci Cheikh Ibra addi yi ne ko dollar ba ma ko dénkoon ca ndànd ma la ko jox jërëjëf dollar ba ma ko dénkoon ca ndànd na la ko jox mu jox ko dollar bi waaw ah waaw ñi ngi jégg lu baax waaw dollar yi moom damay ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall ku ci bëgg rek ñëw fekk si membre bi nga jox addi Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg ci dollar yi ngir jëmi si tubaab Cheikh Ibrahima maa ngi ñaan ci dara yi si ci barke Saana Ilaahi laay ñaan ci barke Cheikhul Khadim ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall dollar yooyu sëñ Mour Mamour ñu tudd képp ku ci bëgg rek ñëw fekk fii sëñ Mour Mamour nga jox addi Cheikh Ibrahima Fall ku ko ci bëgg rek Cheikh Ibrahima Fall jaral la ko da nga yaakaar ne mën na la koo may ñëw ko jox ko addi Cheikh Ibrahima Fall nañ ñëpp ñëw nag wax dëgg yàlla nag man ak yéen ñoo nekk ci dëkk bi nag te Olof Njaay dani waaw man ak yéen ñoo bokk dëkk maanaam ñoo bokk nekk ci dëkk bi sëñ Mamour waaw ñu may ak dégloo tuuti rek ngir jëmi sëñ ci waaw ñu may ak dégloo tuuti rek ngir jëmi sëñ ci ndax Olof Njaay dani maanaam am gan da ngay tëraani te nag nit ku ne sa bopp nga am waaye man ñii laa am Baye Fall yi xam nga man nag mën naa jaar ci tur yi nag ni noppi leen ku ci nekk mën naa jaar sa tur wax la ko baa boog ñu ci bari boog mën naa koo wax xam nga sëñ Mamour xam nga nit ku ne sa bopp nga am waaye man ñii laa am barke Seexul Xadim Baye Fall yi sëñ Fall Ndiaye maa ngi lay ziar baax Fall boo fi jaaraatee dañ xeex de sëñ Cheikh Sall maa ngi lay ziar baax wax dëgg yàlla bàyyi ma kenn maanaam ñi sax dégg nga gis nga yow dama xeex ak yow baax nga ci bari waaw na ñëw rek bàyyi wu tamit jërëjëf ndeysaan waaw mënu cee ñàkk waaw waaw baax na sëñ Mamour maanaam la ma la waxoon ci këstu tubaab laa lay waxaat ci jolle maanaam ci jolle Cheikh Ibra nga dolli nit ñi ñaan parce que Cheikhul Khadim ay góor dëgg ngi nii ndax sama classe gii di wax ak yow dañuy faral di wër di tourné ñuy daje fu ne te itam fu nu mën ci dem ñoom ñoo togg xéewali ba mu mat baas bi lal basa ngi defar lépp ba mu jekk nit ñi ñëw rek toog kon nag maa ngi lay ñaan ci doole Cheikh Ibra nga ñaanal leen parce que dara jor leen lu Cheikh Ibra waaye nag sëñ Mamour mii dama leen seede nii leen maanaam képp koo xam yëkkati nga sa dërëm jox ko ngir jëmi Cheikh Ibra daa la ko dafa ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall ndax sànq maanaam moom dañ doon waxtaan ndax man maanaam bëgg ma ni man maay tuub ndax loo ni mën a ñëpp bala ndax sëñ Touba kat suñu borom moo na ko demal nga àdduna daar bu yàlla maanaam liggéeyu Seydina Mohamed ngay yeesal ko sëñ Touba ne ko man su ma demee ni mën a kenn du ma gëm ndax doomu aadama dafa dëgër bopp suñu borom na ko mu ne ko waaw suñu borom ni jeex ci jëmmam génne Cheikh Ibrahima Fall bu ko dama daar bu yàlla nga wane ko lii moo boole sëñ Touba Cheikh Ibrahima kon nag ni ngeen xam ni ndax man Cheikh Ibrahima man dama caa am wàll suñ ko doon séddoo dama jël sa cër ndax Ahmadou Rokhaya Fall nit ñi maam Ahmadou
Amadou Rokhaya Fall mi mel ni soxna Xayta Fall nga xam ne Amadou Rokhaya Fall soxna Xayta Fall bokk ndey ak baay ñu jël soxna Xayta Fall jox ko sama mataan mooy Maram Bay Sylla ma am te Masamba Xayta Jaga Xayta Assou Bay Sylla sama Assou Bay Sylla leen jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall Serigne Moussa Fall ak Serigne Assane Fall kon man Cheikh Ibrahima nekkul loo xam si dama maanaam dana seet leen ma ci sama wàll lay jël kon nag sëñ Mamour maa ngi lay ñaan ci jëlee Cheikh Ibrahima maanaam nga gën ñoo ñaax la waaye nga ñaanal taalibe bi maanaam foo mënti toll rek day leen ñaanal rek wóor na sëñ Tuubaa samay jëwriñ lañ samay kilifa lañ man barke Seexul Xaadim ni ma leen sopp ak ni ma leen bëgg bu dul dugg ci man ak kàddu gi ma naan yàlla na si jëwmal xiyaam dama koy wax sëñ Mor Diop mi dama ko koy wax bu baax ak si Assane Baye Fall billaahi wallaahi taalaahi wal kitaab bis bi tey laa ko yëg bi may waaj bi tàkkusaan laa ko yëg sëñ Mourou Mamour moo ma loo mën a def nag ko bàyyi te nga fekk ma ci bis bi barke Seexul Xaadim fu ne woot naa fa ngir bëgg a ñëw ndax yoruma oto waaye nag Cheikh Ibrahima jar na ko jërë ngeen jëf yàlla na seen Tuubaa fay ci barke mooy bu naax ci barke Taysir Asir ci barke wakkaan xaqan ci barke ashab ka fawron li sa waana kulla man lay sa yëkkoon mu dina yaas xamal ci barke waftax la naa kulla baay bi ku tafa deewul sa numéro xate naaw sëñ Mamour Moussa tudd nga xasida ak Cheikh Ibrahima wakkaan xaqan waaw góor a waay tudd nga xasida ak Cheikh Ibrahima waaw xaw fi ne am pénc la loo xam ne que du wax delloo buntu bee tax na delloo buntu waaye lu mën a xew daal mooy yow ana la Cheikh Ibrahima nag ndax sëñ Moussa Fall fa nga jaar Cheikh Ibrahima te xam nga kooku jëlleerul rek ndax fa la ndeyam nag ak Serigne Assane te it kooku itam nag moom boo ko tegoon ci làmb ji moom bu la neexee man ngaa ber Cheikh Ibrahima rek waxtaan sëñ Moussa Fall kooku moom lu mu ñàkk nag sëñ day bàyyi ma ko xam nga loolu waaye Cheikh Ibrahima dox ci kanamam waaye sëñ Moussa Fall ponkal la 57 ans rek la dund 1893 1950 57 ans rek la dund ci 57 ans yooyu ci la am ponkal bi sëñ Cheikh Fall Baye Mbour 1918 moom la gën a jamono Ndakaaru am ci sëñ Modou Aminta mu gën a jamono moom kon 18 Darou Fall am ci sëñ Cheikh Jëm moom itam mu gën a jamono 1925 Darou Fall sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta sëñ Tuubaa li dalal alxuraan li njëriñ ak Cheikh Anta Diop ba mu noppee mu jox leen sëñ Abdourahmane Lo mu def ak moom ab diir ñu yóbbu leen kese Mortala Fall Xur Mbàkke bàyyi muut Noofoor moom ko wax moo ma ne su guddi masaala jot man la sëñ Mortala lay wax ma tëral leen ci lal bañ tëdd ma door dem ne lii barke Cheikh Fall ñu jógee foofu ñu jox leen sëñ Ibrahima Bay Segere ñu fekk fa sëñ doon alxuraan sëñ Cheikh Mbay yàlla moo ma ne sëñ Cheikh Fall ak sëñ Ibrahima te diir nañ matériel alxuraan waaw ñu mokkal ko lool waaye doon ni lépp Cheikh Fall nag bàyyi góor bàyyi na wàlliwu la bàyyi béykat xàddeem ko wax barke borom moo mën a Cheikh Fall mii sëñ Moussa Fall moo mën a béykat marfan moo mën a Cheikh Fall mii wàlliwu kan kon fi nga jaar Cheikh Fall doy na sëkk bi ci des mooy yow ku baax ndax dangaa bëgg Cheikh Ibrahima te bëgg Cheikh Fall doy na sëkk waaw maa ngi sant rek boole murid yi fi teew yëpp du ma mën a sax am na ñenn ñi tudd seen i tur waaye maa ngi leen di sant ndax man ñëw ma woon sax pour conférence ak waxtaan nii rek dama fi jaaroon pour ziar bi ndax xam naa ne xat na te yéen a ngi bëgg a tàbb ci xiin yi waaw te xam naa bu xiin bu taw waaw li nga may sos nag ci ñaanal leen man moom xam dara newul fi man waaw ah bi indi sëñ bi ñu koy indi Touba waaw lu gàtt rek xanaa ay 3 minutes waaw xam nga dama tolloon ci rek ne bi ko sëñ bi defee bi dem gi amee ñu koy indi Touba sëñ Modou Moustapha ñëwul sëñ Bassirou ko indi Touba Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba nag dañoo nuróo lépp ndax sëñ Bassirou yi moo indi Cheikh Ibrahima Touba xam nga 19 juillet 1927 la fi sëñ bi jóge ku baax ki mooy lii ma lay wax naan la gannaaw yor-yoru altine lañ wax ne ci la dem gi am waaye guddik talaata ci guddi nag muy àllarba guddik àllarba ci la sëñ bi fanaan Touba bañ ko yóbbu it juróoma ko yóbbu mbaa juróom-benn daal mooy sëñ Bassirou Mbacke neel benn Cheikh Xarit Diop neel ñaar Maxtaar si la bëgg nekk neel ñett sëñ Madeleine Diop Dagana sëñ Balla Coro maa ngi jëm nii. ak Dour si sama doon dawal atawa ak Mouhamadou Tadwa naan ko wax naa ko Cheikh Ibrahima Fall